Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. banque bi pour jënd des machines. des tailleurs naa ko jël dem jënd ay machines xëy toog samp heure di liggéey 8 heures ba 20 heures. soo ko defee 1 an 2 ans dinaa ci génn. dama leb xaalis pour importer de l'huile naa ko fayee ay conteneur dawlin wala bateau ceeb ma dugal ko fi ma ko wax. mais Sénégal da nga koy lebal ni ko demal jënd bateau ceeb mu génn jënd oto. takk jabar commencé noos jël ci xale yi mais booy desee moo ni mon frère. loolu mooy le principal problème des Sénégalais de. le sérieux détournement d'objectif rek mooy indi problème mais boo sérieux dara mënu la yóbbu da ngay tegu ci temps bi rek. mais banque yi aussi fii tamit intérêt bi dafa voilà. mon frère dafa xaw a métti. mon frère dañuy waxtaan. man su ma amee un projet mu leer ma ne damay dem ci banque bi lépp 500 millions. war naa xam ni man am na intérêt bu may xaar de 50 millions d'intérêt à côté. loolu la ñuy wax frais financier boobu dafa war a bokk sur l'investissement. ba pare nag nga xàmme ñaar mooy bénéfice ak capital. Sénégalais bi mënut a xàmme li mu gagné ak xaalis bi man bu ma xasee am 100 millions rek pour man patron la te gagné gu ma da nga war a bàyyi ba gagné doo ko noos. mais ci 100 millions yi ma leb ci banque yi wala yi ma Aziz Ndiaye lebal wala keneen ci laay commencé noos. bu ma nee nii rek ma commencé jël ci xale yi voyager jël business class. dagg ay billets 5 millions bu ma ñëwee hôtel di dal ay Phuket des hôtels de 5 étoiles. su ma ñëwee di jël ay hôtel yu cher. commencé heure bu may voyager jóobaale benn xale dagal ko billet business class dagal xale yi billet ñu dem Dubaï fu nañu dem ba commencé nekk patron. non xale yi kay dematuñ fenn xale yi dematuñ sax. Faataay moom dem Dubaï wàññeeku na quoi. xoolal xale yi jëloon appartement Almadi xale yi jëloon appartement biir Almadi. wàcc si nañ côté Yoff ak Ouest Foire Nord Foire. Grand Yoff lañ jëm de après fekk. non wuy ma nii la ñuy wàcce xoolal Almadi Yoff Ouest Foire Nord Foire Foire moom derrière gendarmerie bi fees na del appartement yëpp jeex na. kër yi pareegul sax gars yi réservé nañ ko léegi nag buñ jógee foofu parcelle lañ jëm parcelle Guédiawaye kër Massar Malika. mbaa bi mujj Sangalkam lañ jëm Sangalkam. mbaa bi mujj jaaw avion yi xale yi dëkkoon Almadi léegi gars yi Almadi 2 lañ jël de dugal nañ 1 ba ñu ngi 2. waaw ok toog laal péage bi léegi réew mi léegi caaxaan jox na fi. jaxaat c'est fini. tax mi circulation bi da doon xat ak ay xale yoo xam ne xale yu jigéen ñi koo ci tourné gis ñu yor ay GL ay BM ay Range. xale yoo xam ne moo frère. nañu waxante dëgg. xale bu jigéen boo xam ne amoo benn revenu qui te permet de conduire une voiture de 100 millions. yow amoo revenu 2 millions amoo revenu 5 millions dem jëli appartement Almadi bu ñu waxee nga ne sama ñàkk bootaay la sama chance sama waaju baax ji. waaju baax ji rek mooy sa capital yow. waaju baax ji mooy sa capital bu ñu nee nii nga ne waaju baax ji. mais waaju baax ji jëlal la appartement yow xale bu jigéen bi liggéeyoo doo femme d'affaires. doo ministre doo député. dem jël appartement booy fay 2 millions par weer. yor oto 50 millions. suñu waxee nga bëgg ko wéet sama waaju baax ji sama ministre bi sama directeur bi. yow mi gaynde li fi yàq woon bari na. xale yi nag départ nañ Almadi actuellement nii ñi ngi jëm Ouest Foire Nord Foire. parcelle moo ci topp parcelle Guédiawaye Pikine Kër Massar Malika Sangalkam. Tëngéej continuer jëm Tivaouane Ngaye. Ousmane Sonko koy nee naa ko terrain Thiès yi moom booy boo nga dagal ci xale yi ndax dana bari ñu fa wàcc si moom. mais ci 1 an pour ñu tëj ci 1 an bi nii sur le. mon frère benn exemple boo xam ni moi je l'ai vécu en tant que tel. man li ma la wax sànq ni la man importateur suukar la. pour ma mës a am 2000 tonnes wala 3000 tonnes suukar lu nekk laay def pour am ko parce que suma liggéey la. mais cette année pour la première fois dans l'histoire du Sénégal. man Aziz Ndiaye ma toog sama bureau. un appel téléphonique jóge au ministère du commerce ni ma Aziz on vous a octroyé 3000 tonnes de sucre. parce que on a vu les statistiques tu fais partie des meilleurs importateurs. 3000 tonnes yoo xam ni joxewuma ci 1000 francs. joxewuma ci dara. c'est pour la première fois dans l'histoire du Sénégal. maanaam jubanti boobu dama toog rek
appel téléphonique du ministère du commerce ni ma Aziz on vous a octroyé un quota de 3000 tonnes de sucre. Mon frère bu njëkk ba man 3000 tonnes de sucre boo ma ko joxee dama koy génne ci 24 heures. mais bu njëkk 500 lañ may jox may daw pour ñu dolli ma ciy daw di ci daw su jaree yaa ma gën a xam Sénégal li fi xew. mais cette fois-ci vraiment on dit merci bien vrai que koor gi man awma j'ai pas eu de départ. mais nag rafetlu naa niñ ko doxalee ku ci ne ñu jox la sa mérite. fa nga toog lay sa mérite lay sa yelleef jox nañ la ko te loolu musul am te joxewoo ci dërëm loolu musul am bu ñu waxantee dëgg. nga toog sa bureau rek woowoo ministre woowoo SG woowoo directeur woowoo kenn ñun la am nga fi 3000 tonnes loolu musul am. dañ la daan jox 500 di la ñamal nga ñëw am noo def ñu dolli la 500 nga ñëwaat ñu dolli la 250 wala ñu jël jox ko ay nit yoo xam ne du woon seen métier ñu wàññeeku ñëwaat di la ko jaay. loolu moo fi amoon mais ren dañ ko jox les ayants droit. ñi nga xam ne nii lii mooy seen métier. ñu jox leen ko. kon le ministre du commerce et son équipe vraiment ak le DCI on vous dit vraiment merci bien vrai que nag koor gi joxuloon ñu benn autorisation ñun amuñu autorisation di koor gi de. jaaduwul nag te dañ ko daan am saa su ne. waaye ni ngeen ko doxalee dès le début rafetlu nañ ko loolu musul am. yéen a ngi def concertation avec les importateurs tout le temps pour xam li xew. kon on dit mention spéciale le jub-jubanti moom ci côté boobu ça a très bien marché. ñi ngi def des efforts pour wax dëgg rek xëy na dañu hérité un état boo xam ni la communication ne passait pas avec des populations. bari na lu lëndëmoon lu leerul woon mi ngi leer. bari na lu ñu xamul woon ñu ngi koy xam. bari na loo xam ne xamoon nañ ko mais sañuñu ko woon dénoncer. aujourd'hui lépp leer na. mais alhamdulilah nañ leen ñaanal parce que am nañu yéene bëgg nañ def te li ñuy ñaan rek mooy yàlla na leen yàlla may réussite totale. parce que Sénégal bu réussir c'est pas le président Ousmane Sonko qui a réussi. ceux qui ont pris la peine. d'aller dans les bureaux de vote jël seen ay cartes dugal ko ci urne yi. fal le président Ousmane Sonko et le président Diomaye. bu Sénégal réussir ñooñu ñooy réussir parce que ñoom ñoo amoon ci ñoom yaakaar. am ci ñoom espoir. yeewul suba teel ay nit jëloon seen alal nekk ci ginnaaw di ko joxe lu nit yëg ak lu nit yëgul ñooñu bu gars yi réussir ñoom ñoo réussir. jeunesse bi nga xam ne tey dañu amoon ci ñoom espoir. bu Sénégal doxee ñooñu ñoo réussir. kon ñun ñëpp nañu am fulla am fayda xam ni fu waay nekkal fa Sénégal. ñu yéenante jàmm. et cultiver nag le pardon. bon ñu jéggal lu fi musoon a am luñ ci mën a jéggale loo xam ne diggante nit la ak nit. ñu jéggalante fàtte lu bari. mais li nga xam ne nag dañ ko war a régler muy avec la justice. na justice def liggéeyam sans affaire de politique sans affaire de parti pris lu waay def ñu war ko atte ci yoon nañ ko atte ci yoon. pour l'intérêt du pays. Moi je dis vraiment je veux voir un Sénégal réussi un Sénégal développé un Sénégal émergent un Sénégal de l'avant loolu lañ bëgg parce que ñun c'est la réussite du Sénégal rek qui nous intéresse rien d'autre. Comme je l'ai dit tout le temps man mënuma nekk député mënuma nekk président de la République bëgguma nekk ministre bëgguma nekk dara li ma bëgg a nekk rek mooy comme ni ma koy faral di waxee taalibe Seydil Hadji Malick bu ndaw bu xeebu boo xam ne ci loolu laa bëgg a sax je n'aspire aucun poste dans ce pays parce que mënuma diriger mënuma nekk sax chef de quartier. Je veux rester dans un opérateur économique un acteur de développement un industriel commerçant importateur ci loolu laa bëgg a sax. Donc je dis chapeau à nos dirigeants. Vraiment gars yi kontaan gars yi naan meilleur live baa ngi yéeg mi ngi ci 3400 personnes. am na ñu naan la lutte pour terminer mais ça se voit que les Sénégalais bëgg nañ la quoi. non luñ man nag dama open mind man fii ba fajar mun naa la lutte y a pas de problème xam nga aujourd'hui làmb damay dégg ñu bari di clash la lutte naan la lutte n'est pas un facteur de développement il faut ñu xam ni la lutte est un facteur de développement la lutte est un facteur d'espoir. Si je te dis un facteur d'espoir, regarde un Modou Lo, un Balla Gaye, un Siteu, un Liss Ndiago, un Petit Lutteur, un Ada Fass. ñooñu dañu jóge ci des familles démunies. jànguñu école. amuñu qualification ñu am objectif ni lamb mooy seen option. ñu dem opter pour nekk des lutteurs. À travers la lutte aujourd'hui ils sont devenus des personnes socialement un peu relevées seen niveau social de leur famille yëkkati nañ ko boo demee Modou Lo
il a construit ay R+3 tabax kër papaam kër yaayam Balla Gaye la même chose Ada Fass la même chose un Liss Ndiago un Tapha Tine bi muy jógee Sénégal bu ñu ko diviser rek ñox ñi ay mbërekat lañ ñii leneen la lutte aujourd'hui est en train de réaliser des rêves en train de changer des familles di leen jox espoir di leen dimbali ba ñoom ñëpp seen niveau de famille ñu relever ko donc loolu c'est une population boo xam ni vraiment ñoom ci seen doole ci seen ñaq ñi ngi ci yëkkati seen sagu famille tabaxal seen ay yaay seen papa kër créer ci ay emploi ñi yóbbu seen ay frères ñu tukki ñi dimbali ci ay nit donc je dis que la lutte est un facteur d'espoir est un facteur de développement et qui réalise des rêves bien vrai que nag tout se passe dans la discipline zéro violence zéro agression rien que la discipline pour développer le sport moi je suis contre la violence qui se passe dans la lutte je suis contre l'agression li ñuy def ak lu mën a xew loo xam ne bokk ci rek nañ ko ci génne teg ko ci yoon man loolu laa gëm quoi. mais fu ngeen mujj ak ministre bi est-ce que combat Lac de Guiers bi dina am. bon loolu xam nga aussi c'est un investissement colossal bu Makan Mbengue def notre frère au moins on tend la main au ministre mu discuter avec le monde de la lutte ñu waxtaan. trouver des solutions pour que xam nga tey. moi je dis chapeau au monde de la lutte xam nga ay nit ñu xëy def leen benn arrêt de travail la tudd arrêt de travail arrêtez de travailler réorganisez-vous et il y a des investissements en vue ñooñu dañu war a waxtaan ak ñoom te déggoo ba léegi le monde de la lutte defuñu marche yuuxuñu demuñu ci rajo yi defuñu dara ñu ngi ànd ak seen discipline toog di déglu les autorités kon les autorités aujourd'hui war nañ leen bàyyi xel xam ni ñii benn monde bu discipliné lañ parce que ba léegi déggoo mbër yi wala le monde de la lutte ni dañuy def marche wala dañuy yuuxu wala nangam ak nangam ànd nañu yar ak teggin di déglu les autorités pour ñu dimbali leen ci seen métier ci seen liggéey parce que ci loolu lañ yaakaar pour faire face à leur charge ci loolu lañ yaakaar pour faire face au seen jënd seen ay ordonnances ñii ci lañ am yaakaar pour dimbali seen njaboot ci lañ am yaakaar pour régler seen ay soxla seen ay besoins et il y a des familles et des familles et des familles qui attendent que ça pour mën a dund donc je pense que ni nañ leen dimbali ñu delluwaat defaat seen liggéey dans la discipline dans l'encadrement et l'accompagnement de l'État inchallah. mais Aziz ci làmb dafa lu ma jaaxal Aziz est-ce que Serigne am na quoi sérieusement est-ce que mu làmb mus na am Serigne war na combat bi. c'est abstrait nekkul lu ñu mën a téye nii à 1000% mais nekkul loo mën a bàyyi xam nga liñ naan. sañu ma ko wax c'est pas un mal nécessaire mais c'est de la culture te lu xasa am la loo xam ni am na ba pare gëm nañ ko doyloo nañ ko mais du loo mën a téye ni jàpp naa ci dara nii mais du tam loo sañ a bàyyi Modou Lo sax bi ñuy wax ni du da ngay ñëw ci combat dafa yow da ngay ñëw ci combat des fois mu mel dafa am lu ñu la déy quoi wala da ngay nappaate waaw mais xam nga rek confiance man may wut si ndam bu may ñëw kay dama naan maay am ndam ba keroog ma koy ñàkk rek indi naa fi mbër ñu duma ko daan de ma indi mbër mu duma daan tam kon l'affaire moom nii lay def rek. mais maa ngi gis Baye Ndiaye fële na le fële Espagne mais vraiment mbër yi mu yóbbu ni ñu espagnol yi def man j'ai pas compris. waaw mais xam nga yeneen mbër yu mënoon bëggoon dem mais malheureusement ñii dañu amul visa ñii dañu war a dem ba ci yoon bi am problème mais prochainement on va le bien préparer gars yi waxuñu ñu woon noonu la affaire bi di demee trop mais bu ñu ko waxoon mbëru mbapat yi la ñuy. espagnol yi suñu gars yi dàqu leen a bëri de. non dama ne la beneen yoon bu ñuy yóbbu ay ponkali mbëru mbapat la ñuy yóbbu ñu dal seen kaw. incha allah dama mer am na benn jël dama ko gis rek énervé seetaanatuma affaire bi. naa ci mboot bu extraordinaire. mboot boobu noonu waaw mais non man dama jom. mais monsieur kontaan naa léegi nag je te promets tous les week-ends chaque samedi on peut parler de développement et l'actualité quoi. dégg ngeen yéen a ko dégg. macha allah aw ma expérience ci politique nag loolu rek laay bañ. d'accord léegi chaque samedi. mais yow non moom yow li ngay def nii mënul passer politique. politique de développement. parce que politique c'est comme ça ah. man politique de développement mais pas politique boo xam ne pour am poste la quoi yu ko am poste. léegi chaque samedi ñu door benn thème waxtaan ak jeunesse bi. vraiment non ñu waxtaanee ko rek vraiment espoir jeune yi quoi. vraiment je vous dis merci à tout le monde. vraiment merci beaucoup. man kontaan naa et ça a été un très grand plaisir. merci beaucoup. kontaan naa gars yi goodbye. merci beaucoup Aziz merci beaucoup merci. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.